jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi. nga mu gën a garaaw mooy su ma dépense saaru fa ma départ was samay wa taarix dama la was samay wa taarix mooy lan was samay mooy gën a ci asamaan wa taarix ak taarixu asamaan luy taarixam àdduna yëpp laa koy laaj asamaan si luy taarixam question la yàllaa ko wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk daaru sunna ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla aw yiw di ko sàkku ci yéen. waaw vidéo bi ma teg sama loxo xam naa vidéo bu xaw a xoromu la ci genn wet waaye itam vidéo bu tiis la ci geneen wet ndax kii di wax ci vidéo bi wumpale wu leen ne ab sëriñ lañ ko tuddee mu yor ay taalibe yu bari yor am mbooloo di fàbbi ndaw ñi loolu nag nekk lu tiis yàlla subhanahu wa taala dafa misaal dafa melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim ab yonentoo ngi nii boo xam ne ci yéen la bokk waaye li ngeen di jànkuwanteel daf koo tiis mu xër lool ci bëgg ngeen jub waaye itam am yërmande lool ci ñi gëm yàlla waaye waa ji itam da ngay gis ne lu bari tey ci doomi jullit ñi ci Sénégal rawatina ci ndaw ñi ñu ngi ko dëdmal mu yor ak cànkute di sànkaate rek nga gis nit ñi dëdmal ko mu doon mbir mu tiis a tiis mu doon nag loo xam ne lu tiis la waaye léeg-léeg li may faral di wax ne benn feebar ñaare boo koy faj day baax tuuti ngay jàngataale li waral feebar bi mooy maanaam nan lañu mën a demee ba ku mel nii war a doon ab sëriñ am mbooloo mu koy topp maanaam kii nga xam ne daa war a déglu war a doon ab sëriñ am mbooloo di ko topp ci diine ji nga xam ne diine jàng la nga xam ne ay ji njëkk a wàcc ci alxuraan mooy lan iqra jàngal bismi rabbik diine ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la wax ne al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi diine ji nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne al ilmu bi taallum xam-xam dañ koy jàng maanaam diine ji nga xam ne diine xam-xam la ak ni mu favoriser xam-xam ak ni mu ŋàññee réer rawatina di def loo xam ne tegoo ko ci réer diine ju mel noonu naka lañ mën a demee ba ay nit mën a bokk ci diine jooju di favoriser nit koo xam ne xamul dara ci diine nekk njiit ay nit di ko topp nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne innama axaafu ala ummati aimmatil mudillin li ma gën a ragal ci sama xeet mooy ay njiit yu réeralaate koo xam ne dañ ne njiit nga mbooloo mu bari di la topp nga doon koo xam ne da ngaa réer di réeralaate doon waxaat ci beneen hadis ne yàlla subhanahu wa taala daf fiy jëlee xam-xam waaye ni mu koy jëlee mooy dafay rey borom xam-xam yi am ñu leen wutu nit ñi jàppee leen ay njiit di leen laaj ñuy tontu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fa dallu wa adallu ñu sànkuwaate xëy na ci jamono boobu lañ toll maanaam ñu mel nii ñu jàppee leen ay njiit ci diine ji ñu ne ñoom ñoo xam yàlla di xam le yàlla loolu nan la mën a nekkee ci diine joo xam ne diine xam-xam la diine njàng la dafa bokk nag ci li waral lu mel nii di am mooy niñ koy waxee toujours mooy tasawuf moo ubbi bunt yu bon ci lislaam yoo xam ne ku bëgg a màbb diine ku bëgg a yàq diine mën ngaa jaar ci bunt yooyu te daa bokk ci bunt yi tasawuf ubbi mooy man ngaa doon ab sëriñ ay taalibe topp la nga doon ab ummi mooy koo xam ne jàngoo dara munoo sax liir ba nga gis ñu ciy nettali ay histoire boo demee ci Xusayri mu lay nettali Shaybaan ar-Ra'i ba tey boo ñëwee ak ñeneen nga ñëw ba ci ku mel ni Abdul Aziz ibnu Mas'ud ad-Dabbaaxi bi nekkoon Maroc nga xam ne moom la ndongoom la di nettali mooy Ahmad ibnul Mubarak ci téereem boobu di Ibris ak ñeneen maanaam nga gis ñu bari ñoo xam ne dañ naan la jànguñu waaye ay sëriñ lañ ñuy def njombeeki toj yu ne ci diine ji di réeral doomi jàmbur yi boo ñëwee fii Sénégal xam nga bu fekkee ne nit ñi am nañu
principe bu jàpp ne diine nit mën na caa doon sëriñ te jàngul ubbi nga bunt boo xam ne ku ne mën na caa dugg. boo ñëwee fii Sénégal da ngay fekk ay sëriñ am na sëriñ boo xam daa waxoon ne moom alquran lu niroog 9 la ci xam te mooy waaw daa niroog 9 moo tax mu xam ko waaye teewul am taalibe yu bari maanaam nga mën a jël kii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñaata nit ñu am ay nit ñu bari ñu topp leen def leen njiit ci diine ñuy réeralaate lu tax parce que dañoo ubbi buntu ne nit mën naa doonub sëriñ te du jàng te du jàngale ba léeg-léeg sax ñuy nettali ne sëñ sàngam am na at moo xam ne daf ne tëj na daara ji ku fi jàng indi woon demal ku fi leneen indi woon séddale mbiri ne dafa am sëriñu tarbiya ak sëriñu taalim ak sëriñu tarxiya comme niñ koy waxee nga xam ne mbir mi mën naa am leneen loo xam ne jàng bokku ci mais leneen la ñuy gën a jëmmal dëgg la ci lislaam nit mën naa baax te du jàng parce que baax moom li ma laaj mooy jëfee boo amee pas-pas bu wér jëf-jëf yu jub yu te ko ci alxuraan sunna même boo amul xam-xam ku baax nga waaye nag war a doon njiit nag ñu lay laaj ci diine ngay tontu ak war a jiite ay nit di leen gidi ci diine loolu nag moom xam-xam la laaj moom loolu moom ku jàngul mënu ko mais bu fekkee dañoo jël lu mel noonu teg ko ay nit ñoo xam ne jànguñu wala ne ñoom mën nañoo dirisi lu mel noonu te ñoom xamuñu dara njombe bu mel nii dong moom mooy am ci kaw suuf. waaw kii wax ci audio bi wala kii wax ci vidéo bi nee na wa samaa i wa taariq mu ne yàlla dafa wax asamaan ak taarix subhanallah xoolal ma réer googu maanaam moom xàmmeewul taarix bi nga xam ne mooy firi histoire ak taariq ñaari baat yi bokkuñ ñu leen di bindee bokkuñ ñu leen di waxee ndax bëre bu dee taarix bi nga xam ne histoire lay firi boobu taa la ñuy bind muy taa tombe li ndongo daal di wax taa tombe mooy taa bu am ñaari tomb yi en même temps xo la ñuy def muy li ñuy tuddee xalonk muy taarix ama li nekk ci aay bi mooy wa tooriq mu béye ko ci toroqa yatruq tooriqan nga xam ne ñaari baat yi bii di firi fëgg bii di firi histoire yàlla subhanahu wa taala di gën ci asamaan di gën ci benn biddiw boo xam ne dafay fëgg di leer gi di fëgg di ñëw maanaam yow ku ràññeewul loolu nga mën a taxaw naan asamaan ak taarixam ba pare ñu ne ab sëriñ nga yëg ne ay nit ñu bëree ko topp ñu jàpp ne moom day xamle yàlla maanaam ñu ne moom daa xam yàlla ba koy xamle te moom xamul dara ci diine ñi moom bay mën a jaawale yu teraateer yi léeg-léeg boo xool ay mbiram da ngay gis ne lu bëree bëri ci ñi ko topp am na ñoo xam ne ñoo ko tane ci wàllum jàng am na ñoo xam ne ñoo ko tane nga xam ci ay nit léeg-léeg sax nga gis ñoo xam ne ñu ngi ko topp say mbokk sax lañ mais nga gis cànkute gi fi mu leen di yóbbu nga xam ne ku mel ni daa waroon di déglu ku mel ni daa waroon a noppi maanaam ku mel ni moom ku war di jàngala ku war di déglu la mais nekkul ku ñu war a topp mais tasawuf moo ñu indil musiba mu toll noonu mooy ay nit ñoo xam ne xamuñu dara ci diine waaye teewul ñoom mën nañoo nekk ay sëriñ ñu leen di tagg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñoo leen di ziar Abu Muhammad di wax amin ci ñaan yi macha allah am na solo damay daamu rek di tayid loolu nga wax ci ne ñàkk a jàng yor mbooloo di wax lu la neex moom yàgg na ci tasawuf kenn ki ci moom wax na ci ne su ma àndoon ak sama sëriñ nee na wa kuntu uallimuhu ma yuqimu bihi farda maa ko doon jàngal lam taxawee ay farataam te gis nga te kooku mooy taalib bi mooy nettali loolu mu lay wax ne ibbi nañ ay bunt yoo xamante ne moom li hadmi sharia dong mu leen tax a jóg nasalullah al afiya aywa barakallahu fiikum ma jeexalee ci yu mel ni xëy na yan mooy mbir yi nga xam ne mun na ko fee wàññi même bu ko dindul ba mu jeex mun na ko fee wàññi mooy faw ñu delluwaat ci cosaan ba faw ñu delluwaat ci njàngaleem diine faw ñu delluwaat ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom moo nekkoon yonent yàlla bi yàlla yónni mu ñëw nekk fi ñaar fukki at ak ñett di woote waaye bi muy dem mu xamal ñu ne ñu maa ngi leen di dénk ñaar fi lay yéen a ngi ci jàpp du ngeen sànku muy téere yàlla bi ak sama sunna ne ñu borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi faw nit ñi delluwaat ci njàngaleem yonent boobu alayhi salaatu wasalaam
faw nit ñi ñu yee leen ci diine ba ñu comprendre mooy tax yu mel ni diñ ko topp faw ñu xam ne diine moom lu ñuy xam la yàlla subhanahu wa taala kenn du ko jaamu ci tand déedéet waaw qul haadihi sabili ad'u ila allahi ala basira ana wa man ittabaani la yàlla wax waxal nit ñi leen lii mooy sama yoon dama ciy woote jëmee ci yàlla man waaye nag teg ko ci xam-xam man ak képp ku ma topp kon diine ji lépp luñ ci def dafa war a tegee ci xam-xam mais du nit lu nit ki di ñëw rek di làmbatu di dem al imam ibnul jawzi rahimahullah day wax ne lu bëri ci waa tasawuf bokk na ci fi leen seytaane njëkk a jekkoo mooy daa fexe ba fay buntu xam-xam ci ñoom nee na indil leen buntu làmbatu ndax xam-xam leer la xam-xam leer la nee na boo ko fayee rek li fi nekk mooy làmbatu kon bu ñu fayee xam-xam rek làmbatu mooy ñëw mooy kon faw nit ñi xam ne diine ji diine xam-xam la nit ki dëgg la mën naa bañ a doon borom xam-xam mais essentiel yi mu xam ko te li nga xam ne moom la borom xam-xam bi di wax firi ji ci diine muy nit ki xam boromam tabaraka wa taala xam ay àqam jox ko ko ba du ko jaawaleeg dara waaye xam àqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne diine ci moom la koy jëlee su ko defee mu comprendre ñaari baati seede yi ñaari baat yooyu su ko nit ki comprendre bu baax rek yu mel nii moom dootu ko ci neex a nax moo tax nit ñi war nañ leen a jàngal loolu ñu xam ko laa ilaha illallah baat boobu li muy firi mooy da lay jàngal yàlla ne moom dong ngay yàlla amul ku ñuy jaamu ci dëgg kurul moom lépp lu tudd ak jaamu moom dong nga ko yeyoo moom dong ngay yàlla moom dong ngay boroom moom mooy koo xam ne ni doowul ak dara moom mooy càppaacooli nga xam ak xam jox ko ko waaye nga xam ne itam moom lépp looy jaamoo yàlla yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moo la koy xamal muy ashhadu anna muhammadan rasulullah su ko defee nga xam loolu kenn du la indil dara naan la ci diine la bokk taw indil loolu fu ko yonentu bi sallallahu alayhi wasallam jàngale su ko defee nga topp yàlla topp yonentu bi sallallahu alayhi wasallam yi ci des nag nga góorgóorlu pour di ko jéem a xam ndànk-ndànk waaye gis nga boo amee base ci ñaar yi mooy xam sa àqu borom ba kenn du la boole yàlla kenn du la bokkaale loo yàlla kenn du indi cëru yàlla di ko wala àqu yàlla di ko bëgg a jox keneen nga koy nangul mukk loolu moom saa bu ñëwee da nga koy réciter waaye itam lépp lu ñuy jaamoo yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy doon sa delluwaay ci moom nga koy jàngee kenn du la indi ci diini ji loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam xamuñu ko woon su ko defee loolu mooy partie bi njëkk boo xam ne boo ko comprendre rek yeewu nga ci diine ñaareel bi mooy nit ñi faw seen diine jaral leen dara maanaam nit ñi lépp luñ bëgg a xam ci àdduna dañuy def ay recherche dañuy def ay gëstu pour xami ko waaw léegi lu tax bu ñu bëggee xam seen diine nga bëgg dem ci benn waay boo xam ne yow wóor na la ne la soriwul ci njàng ba pare nga ne moom moo la war a giri ci diine te yow àdduna bi nanguwoo ci loolu lépp loo bëgg a doon spécialiste da ngay dem jàngi ko léeg-léeg mu doon njàng mu xóot nga topp ay branche am lépp loo xamul itam da ngay fexe xam ko waaw sa diina xanaa war na laa jëral nga fexe xam ci tuuti sax même boo xamul lu bari sax nga fexe am tuuti li nga xam ne essentiel la nga xam ko kon nit ñi faw seen diine jaral leen dara faw ñu xam ne diine jii képp ku ci jaamu yàlla da nga koy teg ci xam-xam li borom téere boobu tuddee téere boo al abatallaha ala basira ndax yaa ngi jaamu yàlla teg ko ci xam-xam parce que lépp looy def da ngaa war a laaj ñaar wala ñett mooy lii may def ndax yàllaa tax ndax jaamu yàlla la d'abord ndax yàllaa tax ma koy def ndax nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee te loolu dafay laaj tuuti dafa effort pour xam dara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant ñu jéem a jàng ak jottali ne ñu talabul ilmi faridatun ala kulli muslim sàkku xam-xam farata la ci bépp julit borom bi nee na innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama ñiy ragal yàlla ci jaamam ñi mooy ñi ko xam kon nit ñi faw ñu jéem a góorgóorlu jàng mu jaral leen dara waaw kon loolu lañ doon commentaire ci vidéo bi yal nañu borom bi tabaraka wa taala saxal ci njub te musal ñu ci seytaane ak ay pexeem ndax wax dëgg yàlla mu ngi teg ay pexeem di réeral ay nit ñu bare rawatina ndaw ñi ci yu mel nii mu doon lu tiis lu métti barakallahu fiikum waaw Cheikh Sadibou macha allah
dëgg la de tasawuf de ubbi nañ bunt yoo xam ne moom képp ku bëgg a yàq mën nga caa jaar pour yàq. xam nga fii Sénégal gis nga fi ñu ubbi fii ñu seexal fi mbërum làmb boo xam ne am mbër la di summeeku di bëree di def lu xaraam ñu ne ab seex la noonu nga koy gisee seexal nañ fi dem am musicien boo xam ne ab musique lay def maanaam la muy yëngu ci boppam daa xaraam waaye ñu ne moom ab sëriñ la ñu seexal ko. noonu ngay gisee ay nit ñoo xam ne xamoon nga leen démb xam ne ñii moom bu dee xam-xamu diine moom xamuñ ci lu bari mais tey da ngay mujj dégg ñu la ay sëriñ lañu ñoom ñooy xamle yàlla te loolu daa bëri torop mu nekk mbir mu wax dëgg yàlla mbir mu tiis moo xam ne boo gisee ay ndaw topp leen mbir yi doy na waar torop am nañu yàlla saxal ci njub. Sénégal te réew mi xeex fu bon daa jafe lool saa yu jógee di xeex mbon ñu ànd ak yow ci jàkk ji di julli ñooy taxaw sa kanam est-ce que yéen a ngi seetlu loolu wala ñun suñu askan duñ ko jàngat duñ ko xool kàddu gu baax bu fa yëkkati wax ka la njëkk a tontu lu safaanu ñaare kuy ànd ak yow di julli lépp julli la léeg-léeg sax moo la ëpp ëlloon moo la sut ëlloon loolu ci jàngoro yi ne ci terrain bi nga di ko seetlu booy xool ci la bokk lu waay di xeex rek lu bon balaa sa kàddu daanu da nga jóg koo xam ne dana taxaw maanaam wax ne loolu nag jërtu wax yooyu moom du xikma sax nag yooyu moom diplomatie daal xam nga daal ñun nangam wax ay wax yu gudd yu yoo xam ne daal jëmul fenn ndax wax bu leerul ci xole ku koy wax du mën a leer ci làmmiñam bay leer ci koy dégg xol moo ëpp doole borom yow comme li ngay wax leerul rek mun a fexe ba leeral ko ba mu leer léegi nga di ko li wax naan yow li may expliquer sax mënoo comprendre moom sax comprendre du di comprendre du moom ba ngay comprendre kon xeex mbon lu fi jafe la waaye nag alhamdulilah lu baax bari na fi loolu itam ñu santale ko yàlla ndax fi ne ci niveau boo demee rek fekk ay nit ñu baax fépp nag léegi loolu itam li ñu sant yàlla bokk boo demee ci daara alxuraan yi jàngi alxuraan mi ngi gën a yokk ñi ngi gën di mokkal di gën a góorgóorlu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi gën a tasaaroo ñi ko xamutoon ñi ngi koy gën di xam loolu mi ngi am alhamdulilah boo demee ci hôpital yi dem ci maanaam brigade gendarmerie yi dem ci foo dem ci ba ci tribunal sax dafa fekk ñoo xamante ne bii diine def leen a ñor ñu ko yittewoo donte nag ñemuñ ko faa wax ndax li leen tëgg waaye bu demee seen kër boo dajee ak ñoom ca jàkka ja da nga fekk ñu julli si doo xam sax kii monsieur procureur la waral doo xam sax bu la ko waxul doo ko xam maanaam day jullite maanaam comportement bi loolu itam ci li ñu sant yàlla la bokk xëy na maal ayaam rek dëgg dana kawe neen ba yu bare bare ñu naqari wax dëgg yàlla mu dem waaw ñun buñ sañoon daal duñ ko deewaale ndax réew li ñu fi naqari bare na lool waaw ñu naqari bare na lool wala li ñu fa war a naqari bokk te dara jiituwu ci ni nga xamee ne yàlla dañ ko génne ci mbir mi penc mi yàlla bokku ci waaw kon am nañu ko gëm